xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Omar Youm di ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci plainte bi nga xam ne kii di Justin Correa directeur général bu CICES daal dina koy amal jëmale ko ci jëmm kii di Badara Gadiaga di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal te ne li ni mel politique rek moom moo ko daal di tax a jóg si li ni mel kii di Omar Youm ne ki nga xam ne moom moo daal di porter plainte Badara Gadiaga te muy Justin Correa ne en réalité moom ci wàllu boppam lañ waroon a daal di jàpp daal di koy jël daal di koy tëj ci kaso bi ndax ne kookee tardivement la daal di déposé plaintam bi waaye tamit ne plainte boobee nga xam ne Justin Correa daal dina koy jël daal di koy teg ci ndodd kookee di Badara Gadiaga ba mu koy amal du jéem a teg ci yoon Badara Gadiaga moo ko taxoon a jug waaye ne daa bëgg kookee di Badara Gadiaga engagement politique bu mu am ci réewu Sénégal te mu koy wone chaque vendredi ci émission bi ñu dippee jàkkaarloo ngir kookee daal di bàyyi engagement boobee di wax di ràcc jëmale ko ci gouvernement bu bees bi ne li ni mel rek moom moo sabab ki nga xam ne moom mooy Justin Correa daal di porter plainte kookee di Badara Gadiaga nee na nguur gu bees gi lu leen war moom mooy ñu daal di xoolaat bu baax seen bopp ndax ne ñooñee depuis ba ñëwee ci bopp réew mi ba tey ñoo ngi ut ay démarches di faagaagal seeni adversaire politique de manière indigne te ne ci waxtu boobee réewu Sénégal moo ngi sooxee fépp économiquement. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.